asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey nag ñëwati nañ fii si nga xamante ni mooy géejawaay seet si fi kilifa gu yàlla may si wàllum ñaan yàlla kooku mooy kan mooy Mbaye Babacar moom Serigne Saliou nee naa la kooku nga xam ne boo tuddee Serigne Saliou rek daanaka sagom day jeex waaye muy ñaankatu yàlla boo xam ne mun naa ne Sénégal gi yëpp a ko xam bëri na rek révélation yoo xam ne yàggoon na ko di def ci état beeg bii di ñëw ak bi Macky Sall ak yëpp daan na génn di def révélation fan yi nag mu génnoon fi réew mi génn bu gàtt ñu gëj ko gis sëñ boobu nag tey moom lañ seet si di borom kéemaan nag ndax xam naa ni moom bés bu ngeen duggee ba ci biir di ngeen xam dëgg sëñ Babacar moom mooy kan sëñ bi maa ngi lay nuyu te di la siyaat te di la bàyyi nga nuyu ak mbokk suñu internet yu Jolof 221. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi lay siyaar bu baax a baax di siyaar waa site bi yëpp Jolof 221 di leen ñaanal tawféex yaa ngi dégg di nuyu waa réew mi ak waa biti réew di jiital ci nuyu beeg siyaar bi yëpp Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi te wéral ko naal yim naal liggéeyal si ku tedd ki maamam jooji yàlla ko àggale noonu lañ koy ñaanalee bépp kilifa diine bu nekk fii ci Sénégal ak àdduna yëpp ñoo ngi leen di bëggee di leen siyaar bu baax a baax di am contentement ci seet si gi ngeen ñi seet si macha allah yow nag mën naa ne nit ñi ñoo la laajte moo tax ñu ne nag fépp foo mënti kaa nekk rek dinañ def le tout incha allahu rabbi ba jéem a gisanteeg yow nga jéem a ñu baaxee parce que fi mu toll ni dëkk bi ku ne xam na ni metti na te di nga wax ci actualité tamit di nga def ay révélation yoo xam ne waaye loolu yëpp ci kanam la balaa boobu sëñ bi ñu ngi lay laaj ci wàllum faj rab yow rab ku ne rab soo ne sëñ Babacar Mbaye rek xam ne moom mooy borom rab moom no rab bi su la sonalee soo ñëwee tey da koy dindi si yow loolu moom yaakaar naa ni Sénégal gi yëpp nawee nañ ko ci loolu waaye nag borom seet gu leer gi tamit ndaxte sëñ Babacar ku ko xamit xama ko ci wàllu seet sëñ bi say seet nu muy demee naka ngay seetee waaw man moom seet dama cee bëri ay façon yu bëree ndax nee naa la képp koo xamante ni maanaam kuy seet di gis bokkuñu maanaam daa am koo xam ne dafay seet am koo xam ne day gis daa gis ba pare kii gis mooy ki nga xam ne day dugg ci bërëb ne la fii nangam ak nangam moo fi nekk man nag dafay am jamono bu may toll boo xam ne man su ma nit woowee carrément sa tur ak sa sant rek laa lay laaj turam ak santam rek kese du ma jàpp kurus du ma tare yenn baat da nga naan ma diw laa tudd rek ma wax la li nekk ci yow allahu akbar beneen bi ci des muy damay seet ci ndox seet ci ndox waaw damay seet ci ndox bokkuma nag ak seet bi nga xam ne moom la ñëpp siiwee di ko def mooy ñi nga xam ne dañuy wut xale waaw jox ko kaasu ndox muy gis loolu mën naa ko jàngal ku ma neex allahu akbar barkeb Serigne Saliou Mbacké rawal beneen bi ci des mooy kurus bu fekkee nit ki dafa dem ba sonn wër ba sonn kenn mënu koo gis bu ma jàppee sama kurus lu ma la wax doo ci teg baat allahu akbar yaa ngi dégg waaye nag sama seet dëgg man yaa ngi dégg maanaam kurus la ak su ma aal gi dikkalee da nga may woo ma wax la nga wax nga tey boo ma présenté woon nit mu ne kenn mënu maa gis yaa ngi dégg dama naan ko waxoo dëgg allahu akbar barki maam Cheikh Ibrahima Fall rawal dem naa fu ne ñu ne saa diw de kenn mënu koo gis yaa ngi dégg ma ne ko woo ko mu ñëw bu ñëwee ma wax ko loo xamante lu nekk ci moom la te du ci mën a dindi virgule yaa ngi dégg petaaw tey boo ma ko jóoraloon tey amul compté ñaata petaaw da ngay yëngal petaaw yi rek ma lay wax allahu akbar barke Serigne Saliou lu waay mën lu ne may la jafewul macha allah loolu leer na waaye ci wàllum xalwatu moom da nga koy def waaw xam nga xalwatu moom mbir mu dëgër mu jafe mooy tax nit ki di ko def waaw ndax xam nga tey bu fekkee tey da nga doon yóotu loo xamante ni maanaam mënoo la cee jot yaa ngi dégg nga ñaanloo ba sonn jotoo ci yaa ngi dégg xalwatu dong moo la mën a dimbali am na kilifa yu bare yoo xamante ni daanaka maanaam seen liggéey ñun xalwatu lañ koy defee saa boo ma woowee di jot beneen ndaw mu di la wuyu rek xamal ne maa ngi ci xalwatu mën naa am xalwatu lu mat 15 jours wala 1 mois lu ko ëpp moo tax maanaam c'est rare may toog maanaam diiran bu yàgg maanaam may génn lu bëree yaa ngi dégg ndax képp koo xamante ni maa ngi lay liggéeyal sa liggéey dëgër yaa ngi dégg wala nga dem ñaanlu fenn fu ne maanaam la ngay ñaanlu mu dëgër loolu xalwatu dong moo ko mën a sottal moo ko mën a yombal barkeb Serigne Saliou bu ma lay defal xalwatu ñetti fan lay am yow sa jëm bopp yaay tëdd nelaw ñu wan la su borom wan la nga ne ma carrément kat gis naa nangam ak nangam ma ne la léegi lii la allahu akbar ki koy mën a ki koy jëm nag moom duñu benn moom ndeysaan waaye sëñ bi de man sama xol gënati na sedd waaye man xam nga xaw ma lu bëri diggante seet
ak xalwatu ba xam ñaar ñooy am nañ rapport ñoom ñaar maanaam seen différence lan la. waaw ki mënul seet. yaa ngi dégg. maanaam pour mu xalwatu dafay ak listixaar waaw. ak listixaar waaw. yaa ngi dégg ndax mbir. boo xamul la ko tënk. yaa ngi dégg. pour nga defal ko nit ki xalwatu dafay jafe ndax boo duggee looy ñaan looy wax ak ban yéene ngay am. comprendre nga. kon xalwatu da ngay am yéene benn mbir. waaw da ngay maanaam yéene ngay am. beneen bi ci des. mooy nit ki la aajo ji tax maanaam mu bëgg laa xalwatuloo. aajo jooju fa nga xool ko. yaa ngi dégg ba xam. bu dee nag ñun suñ saar gii ñun. buñ duggee xalwatu. benn fan ñaari fan. sarax bu boole génn damaa la génneel sarax nangam. allah soo ko defee rek bal ba tàkk. wallaahi naasim. allah akbar. beneen bi ci des mooy listixaar bi nga wax. waaw. listixaar ak seet li tax ñu wute mooy. listixaar yi ci ëpp mag ñi ñoo ko daan def. mag ñee ko daan def. mooy comme tey nga bëgg a jënd kër. nga bëgg a xool ba xam kër gi baax na wala baaxul. mën nañ la ko fanaanool. ñu xëyee ne la kër gi de nangam ak nangam ak nangam a ci ne. daa nañ ko def tamit maanaam ci koo xamante ni dafa bëgg a takk soxna. yaa ngi dégg. nga ne listixaaral ma xam soxna si baax na wala baaxul. moom tamit kasaalika day génnee lépp. yaa ngi dégg ndax listixaar dafa am lu lay ñëw di la déey. looloo tax mu xaw wute ak seet. comprendre nga. beneen bi ci des mooy. listixaar maanaam nit mën na bëgg a jënd oto. wala mu bëgg a tabax entreprise. waaw comprendre nga. wala mu bëgg a jëflante ay ponkale nit yoo xam ne. waaw maanaam. xamagul seen melokaan ndax danay wor wala nangam ak nangam ndax loolu dafa bëri ci jamono bi. waaw ñu ci bëri tey ñu ngi perte seen ay millions. waaw te fekk na ñi ngi ko seqaloon ñoo leen wor. allah moo tax buñ la fanaanolee say mbir. ñi la wër yëpp. lu lay yàqal ak lépp dañ koy gis. waaw. seet bi nag mooy. comme maanaam nga bëgg a seet mbiri nit ki yëpp viam quoi. waaw maanaam di nekk ci kanamam. yëpp dëgg day lay wax lu ñëw. ak lu ñëwagul ak li nga xam ne ni moom la actuellement. moom ngay dund allahu akbar. comprendre nga. loolu nag moo tax ñu ne listixaar awa wute ak seet ndax bu listixaar boo ko dee def maanaam benn aajo kese mooy tax nga listixaar. mooy tax nga jóg. comme su ma ñëwoon ne la dama bëgg a nekk milliardaire. léegi da nga may dugal. am yéene ma am yéene milliardaire. ndax bu ma la fanaanoolee. waaw. su ma xëyee na la Seydina. waaw gis naa ne nit ku war a am alal nga de. waaye lii ak lii moo ko baare. la koy baare yëpp nam si biir listixaar gi dañ lay wax sarax bi koy génneeg lépp. loolu tax moo tax listixaar am solo. allahu akbar. kilifa kese. ñu ci ëpp kilifa kese moo lay woo. ne la listixaaral ma. waaw ndax yëfu jinne la ñoom ñoo lay fekk ñoom ñoo lay déey nit ki. ok wan la mbiramam léppam. melokaan ba ci melokaanu doomu aadama sax dañ la koy wax. allahu akbar looloo tax waaw. moo tax ku ko mën a ki koy jéem moom. du ñu benn. jàmbaari Serigne Saliou ji. ndeysaan waaw ba tax na tamit comme que waxtaan la te sa génn yombul. dañ bëgg rek bis boo génnee nga profitoo ñun tamit ñu profité saafonteeg yow. nammantikoog yow. te it nga baaxee ñi am loo ñu baaxee. ñu ci wàllu xam-xam. bu wóor bi nga demoon jàng ji. sëñ Babacar tey yow su ma la doon laaj. sa xam-xam fan nga ko jëlee. loo may wax. waaw xam-xam bi moom. daa nekk loo xam ne deret la ci ñun. deret waaw deret la. ndax nit koo xamante ni maanaam da ngaa judd rek. di feeñal ay kéemtaan. yaakaar naa loolu donn la nekk loo jàng. man damaa judd rek di feeñal ay mbir. allahu akbar. ba sama yaay bi ma jur man. daf ne moom yow fii doo fi toog fa ma cosaanoo. non doo fi toog boo fi toogee du baax. allahu akbar barkeb Serigne Saliou. ndeysaan rawal. ma ñëw Touba am fa 7 ans. nekk ak sama mag boo xam ne ñoo bokk benn waajur. Touba Mbacke. waaw. allah loolu ñaari at di ko tarbiyee daaw ma sol sax dàll fa laa tàmmee def tànki neen ba léegi. ndeysaan tey bu ñu daje woon ci mbedd bi nii mën nga ma jàpp yenn gars yi. OFT gi ndeysaan. loolu la ma sunu borom defal. macha allah te lu ma bëgg a def ci xam-xam. dama koy def. allahu akbar lépp lu ma nit jolli ci xam-xam. dama am jox ci xam-xam. da nga maa dolli waaye fekk nga ma yor li ma yor ba pare. ba toog ak moom. ndax kaay ma xamal la leen. man damay ñaanal nit ba ci yàgg ñu ne ma bindal ko nangam. allahu mu akbar bind ko est-ce que loolu nit mën na koo jàngi. déedéet. mënoo koo jàng maanaam luy ñëw ci yow la. wallahi azim ndax boo nekkee tout tànk. ñeme kurus. yaa ngi dégg. maanaam lu ne dina la ñëwal. rawaan yi dañ lay ñëwal. jinne yi dañ lay ñëwal. comprendre nga. ñun nag dañoo nekk ay tout tànk ñeme kurus. macha allah yaa ngi dégg. man daan naa toll jamono boo xam ne nii. bu ma sama yaram commencé lox. lépp luy tàng wala ñawtan dañ koy sànni tege ko ne le. allah xam nga kon loolu nit mënu ma ko jàngal. déedéet barkeb Serigne Saliou. ndeysaan bi ma toogee nii sentir ne kii mu ngi tàng mu ngi ñaq. buñ fekkee ñu teg ataaye. dañ koy seppi tege ne le. bu fekkee jaasi nekk fi wala paaka wala lu mu mën a doon dañ koy jël tege ko ne le. allahu akbar barkeb borom Touba Mbacke. ndeysaan dem naa ba nga xamante ni maanaam kurus gi ëpp ma doole ak durus yi ma doon durus. ba mel ni ku dof. ndeysaan
barki Cheikh Ibra allahu akbar ñu tënkaat ma téewaat ma defar ma macha dellu allah demaat làqatu Thiès Medina Fall waaw yaa ngi dégg nekkaat fa lu ma 5 ans wala 7 ans yooyu allahu akbar barki Serigne Saliou Mbacke tawal te loolu yëpp ay mission la yoo xamante ni maanaam ki la xam dëgg la xam sa jaar-jaar boo toogee di faj ay aajo waru ko jaaxal dëgg la bu xam sunu waajur yow xam nga bu baax waaw xam naa sunu waajur kàng bu mag a mag a mag a mag la woon ay nit ñoo daan ay nit yu weex ñoo daan jógee ko gànnaar di ñëw ci moom mu di leen ñaanal te man maay caatam allahu akbar comprendre nga allahu akbar yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni donte la nag man dinaa jàng yenn xam-xam yi comprendre nga ndax su ma génnee réew mi dem Mali dem Guinée yaa ngi dégg yooyu yëpp maanaam dafa am xeetu xam-xam yoo xamante ni maanaam dama koy jàng pour dolli ko ci li ma yor allahu akbar dégg nga ndax bu ko defee kenn dootul taxaw di la jaay lenn ci xam-xam déedéet soxla bu nit mante am yaa ngi dégg boo ko jaralee da ngay mën a toog faj ko léegi ci nu mu gën a gaawee looloo tax nit ki maanaam yor li muy yor ba pare di wër di dooleeku xanaa xamoo fépp fu ma mën a dem ci àdduna waaw di sàkku ji xam-xam dinaa yor loo xamante ni ka may fekk yoru ko allahu akbar looloo tax looloo tax ñu bëri dañuy ñëw xam-xam ne ma lii laa bëgg boo ma ko joxe ma jox la lii xam-xam rek woon nga xam ne damaa toog kon ci xam-xam te nekkatul tànk nag di ñaan yàlla saa borom nag mu gën a yaatu gën a yokk macha allah jëmu ji ngeen gis xam naa ne suñu ko xamul doomu kilifa la ndax waajuram ku ko xam ca Saalum ku ne xam ne du doomu xale wax dëgg fa yàlla waajuram ku ne jaaxle waan ku ne sa xel ci waajuram la daan dem yàlla def na nag bàyyeekoon na fi moom moo fi nekk yor yëfi mun naa ni am na mag yu ñaan waaye moom it li ne ci moom yaakaar naa ni xadar la goo xam ne ñëpp dañ ko koy bàkkee ndax doon Baay Faal gi mu doon Baay Faal doon it murit saadix ndax tey boo nekk woon Serigne Saliou boo commencé woon di wax dara ci Serigne Saliou balaa ngay yeggali mu tuuri xéwalam kon yaakaar naa ni macha allah loolu rek moom da di kiiraange ba tax na tey yow yaakaar naa ni képp koo xam ne daw na sol sa dàll ñëw am yaakaar ci yow wallahi asim yaakaaram du tas parce que ñun xam nañ bu baax li ñuy wax sëñ bi nag comme ni nga koy waxee ci wàllu xam-xam tey ñi nga xam ne fi mu toll nii dëkk bi su metti na tey ñi nga xam ne dañ leen di jàpp di leen tuumaal defuñu dara ñu tëj leen lu ci mel ni kaawu sëñ Fallou boobu noonu ñuy dégg fan yi sëñ bi xeet yu mel noonu tey su ay waajuram dawoon ñëw ne la sëñ bi dañoo jaaxle dimbale ñu si noo leen di kiiwalee waaw xam nga yu bëree bëri tey yaa ngi dégg maanaam ñàkk gàllaaj rek moo koy waral ñàkk gàllaaj waaw ndax man mbir mi bi ma ko dégloo fi ma toog avant ndaw si naan waa ji naan dañoo liggéey yaa jeeg yooyu xaw ma sax nu mu demee ma ne bu fekkee noonu la demee maanaam def la ndax nit ki des fois dañ lay xabtal yaa ngi dégg même bu ko defoon mën na koo bañ a tey ndax ku ñëpp xamal lu baax yaa ngi dégg buñ la tuumalee ci leneen rek xamal ne tay woo ko des fois nit day xabtal doomu aadama mu def naka sudul noonu dëgg la yaa ngi dégg des fois ñu tuumaal doomu aadama man nag tuumaal googu laa gën a bañ da ngay sot man tey boo ñëwoon ne ma diw moo ma tuumaal moom boo amul moo ma tëkku wala moo ma def nangam wala moo ma bëgg a maanaam moo ma bëgg a jaay doole barkeb Sëriñ Bamba ci suur boobu lay jeex allahu akbar ha man maa la wax loolu allahu akbar barkeb Cheikh Rafal moo tax man ñi ma xam dëgg buñ bëggee ma ñaanal leen dëgg dañuy ñëw di jooy ndax man damay sot dañuy xam yow sa point kay dañoo xam sama point man dañoo xam sama point ci côté boobu macha allah barki Cheikh Ibra ndeysaan moo tax ku mu mën a doon yaa ngi dégg maanaam lu jafe-jafe bi rëy yaa ngi dégg na àdduna yëpp tëg ko jàpp ne kii dinañ ko nangam bu ñu wéetee ci ruq man ak yow dafa waaw allahu barki Cheikh Ibra kon sëñ bi fi mu toll ni jamono dafa yàqu tey tuumaal nit ki tëj ko bar ko tëj 15 ans war ko tëj 10 ans ci doomu jàmbur ndaw moo xam ne kenn xamewu ko lu bon ñi seede ñëpp ci koñom ci sëñ Fallou benn seede bi la ñëpp wax ku baax la ku yarul la sëñ Fallou du wàcc sëñ Fallou ci kaw rek lay nekk du sigi xool nit tey sëñ bi yow tey ndaka yan kaaraange la nit mën a mucc si xabtal wala yenn yi def loo yi ñu leen def loolu noonu nan la ci nit mën a muccee waaw leen rek moom la ci nit mën a muccee mooy maanaam Serigne Saliou toujours doomu aadama bu ne yaa ngi dégg boo demee ba commencé toll ci say 18 ans jëm kaw yaa ngi dégg lu ñaanu waajur baax jéem a la fegu ji wuti kaaraange am na ci ndomb yoo xam ne boo ko takkee kenn mënu laa jaay doole waaw ku la bëgg a jaay doole ci alalam yaa ngi dégg wala lu mu mën a doon yaa ngi dégg du ko fekkee barki sëñ Touba comme tey ma am alal ñëw gis benn baa doole ñëw di ko néewal doole alal bu la déggoo li ma la wax bu la neexee sax yow si yow maanaam moom mi lay jaay doole bu la neexee ñu daaneel ay mbiram moom
beneen bi ci des tamit maanaam am na ci kaaraange yoo xamante ni boo ko takkee lu coow rëy doo ko fekkee comme tey lu coow rëy su ma ko takkoon su musiba di ñëw du ma ko fekkee man maa la wax loolu bu coow amoon tey daa la wax ñu jàpp ñëpp yow da ngay ñëw rek ñene diw def nañ nangam allahu akbar doo ci takke doo ci laal man maa la wax loolu dafay mel ni dañ naan la demal allahu akbar moo tax mbokk yi yooyu yëpp tout tànk yi dañ ko war di faggu looloo tax mag ñi daan ko wut xamoon nañ ne jamono dina ñëw yaa ngi dégg jaayante doole dina fi am moo tax yenn xeetu xam-xam yu bëri am fi dëgg la ndax dañoo xamoon ne ëllëg bis dina ñëw yooyu dina fi am dina fi bëri waaw kay léegi de dafa mel ni bëri na trop ci dëkk bi dëgg ndax fi mu toll nii sëñ bi ki nga xam ne dañ ko tëj kaso tey mu am jaaxle kooku naka ngay jëflanteeg moom waaw ki nga xamante ni maanaam dañ koo tëj kaso te tooñ ko yaa ngi dégg bu ñëwee ak ku mën a doon buñ ko ñaanalee yow daal kon daa mel ni ñiñ tooñ ñoo la fi tax a toog man moom kuñ tooñ rek man boo tooñee sama nekk ci yow man su ma lay jox galaaj yenn yi sax dama naan la bul tooñ allahu akbar yaa ngi dégg waaye bu ma biree na dañ laa tooñ barke sëñ Bamba ki la tooñ am na problème allahu akbar man maa la wax loolu barki Cheikh Ibra ndeysaan waaw ndax lu waral loolu mooy ñun dañoo nekk nit ñoo xamante ni yàlla suñu borom dañu fee teg yaa ngi dégg ñu nekk ay ndaw ñu tàggatal ñi ay mbindeef yoo xamante ni ñun du maanaam képp koo xamante ni yaa ngi daw di ñëw ci ñun rek am na loo waral lu ñu war a dindi ci yow am lu ñu war a def ci yow barki Cheikh Ibra yaa ngi dégg kon loolu moo tax maanaam moomin lañ ñun ci côté boobu allahu akbar comprendre nga moo tax képp koo xamante ni xam nañ ne kii ñu ngi koy dundaloo coono wala lu métti barke sëñ Bamba ak ku mën a doon boo ne ma nangam taanal ma sax ma allahu ga dagg maa la wax loolu barki maam si allahu akbar allahu akbar sëñ bi daa mel ni yaramam nag xaw na tàng waaye nag daa nekk mbiri murid la murid moom su waxee ba yaramam tàng rek dina feeñ ci melokaan wala ci jëfin waaw ba tax na tey fi mu toll nii ci wàllum jaaro sa jaaro say xeetu jaaro yow yi ngay defar sëñ bi yooyu noonu yan façon jaaro la waaw jaaro ci boppam dafa am jaaro yoo xam ne dañ koy nàndal dañ koy nàndal waaw jaaro boobu ñuy nàndal maanaam dafay aar nit ki beneen bi ci des tamit daf lay ubbi dégg nga am na jaaro boo nag jaaro Souleymane la pour kaaraange moo ko tax a jóg pour kaaraange waaw jaaro Souleymane ñu bëree bëri ñi jàng xam-xam xam nañ ko Souleymane dafay dox ci wàllu kaaraange jaaro Souleymane bi tey boo ko takkoon ku la jox lekkal foo dugg jàmm rek nga fay am même rabak yi yëpp di la sonal da lay bàyyi jaaro Souleymane boo ko takkee daf lay aar ci rab daf lay aar ci seytaane ak jinne ak pexem noonu nga Souleymane moom xaatim Souleymane ñi ko maîtriser dëgg li muy dox ci àdduna dafa bëri ba ci nguur sax da koy def yeneen jaar yi ci des mën nañ koo xool ci biddiwu doomu aadama yi xam bis bi ñu la koy liggéeyal yaa ngi dégg xam bal couleur moo ca gën yaa ngi dégg xam waxtu wuñ la koy liggéeyal kon nit ku nekk da nga am couleur jaaro boo war a takk waaw bu dee ci xel mu nujoom lañ koy liggéey maanaam xam-xamu biddiw dañuy xool biddiwu doomu aadama bi xool bisam ak lépp ci la ñuy xamee couleur beeg lépp ak heure bi ñu ko war a liggéey ak lépp yaa ngi dégg bu dee nag fayrus la fayrus moom ku ne mën na koo takk fayrus mooy lan fayrus boo xoolee moo ne nii fayrus bii ngay gis waaw bu ñu ko nàndalee ay turi jinne lañ koy liggéey ak xawaatim bu muy àndal bu ñu ko nàndalee ba pare foo ko takk bu lu bon doon ñëw ci yow da ngay sentir jaaro bi ni muy def ci yow day vivre te amul ku koy takk te doo riis ci kaw suuf allahu akbar xanaa nga ñàkk ko kilifa ko gis mu takk ko rek xamal ne xam na ko sa mbokk mi nga xamante ni mooy Samuel Sarr gis nga fan yi nga xam ne yéen a bokk Serigne Saliou fan yi mu ngi nii nattu dal na ko ba ñu ngi ko téye ci kaso gi ani yow naka nga gisee loolu noonu waaw Samuel Sarr bi ma déggee cool yi wax dëgg yàlla am naa ci lu ma metti lool wax dëgg yàlla maanaam sama deret dafa yëngu allahu akbar ndax man dama nekk jëmm joo xam ne ama ku dul Serigne Saliou ndeysaan nu ma mel yàlla rek tey nu ma mel tey rek yàlla ak Serigne Saliou la allahu akbar yaa ngi dégg moo tax ku takk ci moom bu ko ndogal dalee bu demee noonu rek maanaam faaw nga am loo yëg bu dee li ngay woote dëgg la ci yow wallaay dëgg la yaa ngi dégg waaye nag loolee ñi nga xamante ni maanaam ñoo ngi koy teg ci moom dégg nga maanaam ñoo ngi ñaan saa borom teggil ko amiin yaa ngi dégg ndax ab taalibe ñun de xamuñ ko ci lu dul ak taalibe moom Samuel Sarr ndeysaan da wax dëgg yàlla ci liggéeyal sëriñ bi rek lañ ko xamee ab taalibe nag ndogal mënta ñàkk dal ci sa kaw waaye na nga sant bu baax te xam ki nekk ci sa ginnaaw muy Serigne Saliou Mbacké mii allahu akbar képp koo xamante ni maanaam taxoo nga ak sëriñ bi da ngay jëng rek waaye doo daanu
amul ku ànd ak Serigne Saliou am defet ci kaw suuf yaa ngi dégg ñoo ngi ñaan saa borom natt bi nga xamante ni maanaam tegu na ci kawam xam nga tuum la wala lu mën a doon yal na ko saa borom teggil te xam di la ñaax di la xamal ni la ak taalibe bi faaw nga nangoo tuum ndax Cheikh Ibrahima moo na ko jàngal yaa ngi dégg waaye nag lu jafe-jafe bi métti ci kattanu Serigne Saliou Mbacke dina jeex tàkk bañ koy nettali allahumma jërëjëf sëñ bi daa mel ne biñ duggee foofu yaramam xaw na tàng ba am na nu muy waxee macha allah sëñ bi tey fi mu toll nii tey suñu bëggoon tey exemple ñu ñëw ne la sëñ bi ñun kat dañoo am benn nawetaan wala genre yu ñu xëccoo maanaam kuy xëccoo mbir ba yegg ci sa biir bërëb naka lay def ak yow. waaw xëccoo ci wàllu match wala lépp rek. xëccoo ci lépp. waaw match moom. maanaam man ñaanu match moom. dama ciy ñaan. waaye ñaan bi li ci ëpp man daanaka distance lay doon. distance waaw. yenn saa yi nag ma yebal ndaw mu dem. waaw su ma gisee ne match bi dafa am lu mu laaj. dinaa ko def mais match moom. ak ku mën a ñëw. man du ma la ñaanal ci benn ki ñaar ak ñett dama lay assuré. maanaam kii bi. coupe bi. yaa ngi dégg ñu wax ci loolu ba juboo ñu ànd ci liggéey. waaw mais bu dul loolu. waaw du ma ci liggéey am na nag ñu may woo yenn saay nangam ak nangam ma maye leen benn sarax. jox leen benn secret ñu dem. barke Serigne Saliou Mbacke. ñu may seetaan xam nañ ci dara. ñu bëri dañ may woo ma xettali leen ci match yu bëree bëri. te laaju ma leen dërëm. waaye su ku ci bëgg nag ma concentré wala samp la. yaa ngi dégg. loolu man ak moom ñoom lay doon. waaw ndax liñ ci liggéey. ñu may seetaan yàgg jëflante ak man xam nañ ci dara bu baax a baax. waaw macha allah léegi tey fi nga xamante ni buñ yemul ci wàllu football rek mooy nit di xëccoo tamit beneen mbir comme di xëccoo affaire tey ñi waroon dem signal ñun ñi ku nekk kii waaw loo ñuy kii loo xam ne soo yeggee rek yow mi nga xam ne kii nga yow la ñuy mooy lool waaw dëgg la maanaam ki nga xamante ni dafay xëccoo bu fekkee kër la yaa ngi dégg nga bëgg caa jot man na ma lay dexo loo xamante ni boo ko suulee ci kër ga wala nga sangoo ko fa wala nga tibb ci suuf ba indi kenn mënta teye ba doo ci jot allahu akbar waaw bu doon lu ñëpp doon xëccoo la bu moo ko defee ba jox la li ma lay jox kenn mënu tey nga jot ci bu dee foo xamante ne la faa bëgg a jëlee yaa ngi dégg am na yoo xam ne boo ko jëfandikoo kenn mënu la faa jëlee ku loo foo bëgg a jëlee day dem yoonam allahu akbar tey ñii nga xamante ni tey dañ leen a fekk ci position bu baax comme tey lu mel ni nguur wala feneen ak feneen yaa ngi dégg keneen ñëw bëgg a jël place boobu foqati ko ci ñoom waaw barkeb Serigne Saliou Mbacke yaa ngi dégg mënoo wax xanaa ma ñàkk cee ñaan mais bu ma ci defee ñaan nit mbindeef mënu la faa jëlee yow yaay toog ba doyal rek toog ba doyal dem non ñu bëree bëri noonu lañ leen def allahu akbar ñu bëree bëri dañ leen a jaay doole liggéey leen jaxase leen ak askan wi jaxase leen ak nguur gi yaa ngi dégg ñëpp ne nangam ak nangam fekk dañ leen a jëkk a jug yaa ngi dégg moo tax ku fi nekk te doo jug wallaahi hasim sa tànk bee ngi ci kaw biir bee ngi ci biti allahu akbar loolu la allahu akbar mais ak lu ma mën a doon lu waaye di xëccoo yaa ngi dégg xanaa ñu ñàkk cee def ñaan waaye ñun buñ ci farloo yaa ngi dégg li muy laaj ñu def ko mënoo wax ba doo ci jot allahu akbar daanaka xel dalati na bu dee kuy wuti dara la nag waaw te bëgg koo am waaw yaa ngi dégg jàngal bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon waaw 50 fois rek ëf ko booy dugg ci bërëb ba boo demee insha allah la ngay sàkku yaa saa borom dina waxaatal da ngay jàng bismillahi rahmaani rahim 50 fois kese 50 fois waaw bu dee looy wuti la nga dem ba jub leen nga jàng ko 50 fois ëf ko ci sa kanam boo demee toog jàkkaarloog ñoom la nga bëgg ci ñoom dina jàppale moo xam ñi nekk Europe bëgg kayit fu mu mën a nekk fu mu mën a nekk ci àdduna yaa ngi dégg yow tey su ma bëggoon kayit tey ñëw ci yow naka la ñuy def bañ may ma kayit bañ may la kayit bu fekkee da nga nekk foo xamante ni mënuñoo gisee dañ lay yónnee yoo xamante ni da nga koy jëfandikoo bu dee nag mën na noo gisee sa passeport bi am na lu ñu ciy tari ñaan ko ci foo ko déposé am visa bu kayit bu mu mënti doon bu dee yeneen kayit laa bu mu mën a doon indil ma kayit ma ñaan ci li may ñaan ñaanu kayit moom ñi ma ciy liggéey moom jooni la moom jooni man maa la wax loolu kay dama koy assuré kay wallaahi azim waaw sëñ bi de daa mel ni yaram moom fi mu toll ni tàng na moom bu baax a baax waaye sëñ bi si wàllum rab bëgg naa ñu waxtaan ci parce que rab sonal nañu bëree am na ñoo xam ne rab a ngi leen di turloo ndox guddi am na ñoo xam ne dañuy dëkk seen kër jeeg saay gën a dem seen yoon sëñ bi rab ak jinne ak saytaane nuñ leen mën a méngalee ñoom ñett ñooñu noonu waaw xam nga rab mooy li nga xamante ni dafa am ñoo xam ne ni cosaan moo leen di topp rawaanu cosaan rabu cosaan mooy comme tey nii ma nekkee di liggéey nii yor samay tuur ak lépp léegi jinne yi nga xamante ni ñoom ñoo may topp ak rawaan yi nga xam ne ñoom ñoo may topp
dañuy dem ba nga xamante ni dañuy njaboot topp sama njaboot dañ leen di bëgg loolu ku judd rek yow ci sama njaboot rek da ciy am ok yaa ngi dégg waaye nag am na ci ñoo xam ne fonkuñu ko dégg nga am nañ ci ñoo xamante ni xamuñu cosaan bi la rab ba di ragal la rab ba di bañ ñoom maanaam jéemuñu cee sàmmante dara lu leen neex la ñuy def moo tax genre boobu ñooy gën a sonn souvent allahu akbar am na ci ñoo nag maanaam borom bayre lañ borom wërsëg lañ borom daraja lañ te dañoo nar a dem yaa ngi dégg ñoom tamit toujours rab bi daf leen di sonal di leen tënk toujours nga dem ba bëgg a jóg yaa ngi dégg rab bi yàq gàllankoor la benn mu def la feebar wa gàllankoor ki ngay jëflanteel yaa ngi dégg wala mu jaxase seeni xol ngeen jàppante comprendre nga te fekk na yooyu yëpp rawaan bi rab bi mooy dox mooy nekk ci suuf di jaxase yaa ngi dégg léegi nag rab boobu noonu mooy daaneel nit ki moo koy teg feebar te seetlul li ma la wax képp koo xamante ni maanaam rab sonal na ko rek yaa ngi dégg jamono boobu am na lu mu doon yóotu loo xamante ni jotu ci am na lu mu doon yóotu lu rëy loo xam ne lu war a ñëw ci bu la daanalee rek am na looy yóotu am na ci mbir yoo nekk ñi ci ëpp waaw ñi ci ëpp tey maanaam bu ñu demee bay waaj comme ma dalale ko ci élèves yi ñi ëpp tey bu ñuy examen dañuy commencé di miir di jaxasoo seen bopp day metti nangam buñ jaayantee fexe ba dem buñ mujj da leen ni mujjee di daaneel ñu yuuxu di waxtu bu examen yi jeexee mel dara daratul leen loolu noonu yëpp borom koo ko gis rek borom avenir la yaa ngi dégg rab day dem ba silmaxaloo nit pour mu dootul mën a xool yëpp rab da koy def allahu akbar rab du mooy xabtal xale yu jigéen yu bëri ngay gis fii ci dëkk bi ñuy naan ko tux ko def yenn yëf yi yaa ngi dégg seen rab moo leen ko def loo allahu akbar tey wuñu ko ndax man loolu am naa ci lu ma ci dund am na koo xamante ni fii la ñëw gis ma ne daf ma soppal boppam yaa ngi dégg bu xëy benn jour ñëw fii bi mu ñëwee ma am lu ma bind jox ko yaa ngi dégg bi ma ko joxee ba ndaw si naan ko commencé di xulli bëri di kii ma xam ne rab bi la allahu akbar yaa ngi dégg moo tax man bu ma ci àddoo rek yaa ngi dégg xam naa ab faru rab nag mooy faru rab mooy comme tey jigéen bi nga xamante ni maanaam wala góor sax koo xamante ni moom tamit dafa sàggan ba ëpp sàgganee cëram wala waajuram sàgganee ko bàyyi ko muy dox ay timis ak ay di kiiw ak yooyu yaa ngi dégg di sol yenn yére yi faru rab moo koy dugg yaa ngi dégg faru rab bi nag maanaam bu ko duggee moo koy def loo di gént di sey lu bëree bëri comprendre nga du mën a am borom kër yaa ngi dégg maanaam day dem ba nga xam ne bu nu mu gën a yàggee ci yow rek maanaam doolem di gën a bëri nan na dem ba teelaa am doom waaw mën na tey dem ba teel a am doom mën na dem ba yàq sa avenir comprendre nga jinne tamit kasaalika jinne séyaatin mooy li nga xam ne mooy def nit ki ngelaw am na ci ñu bëree bëri dañuy feebar di jeex takk ku leen gis yërëm leen yaa ngi dégg te foo leen fekk seen yaram day tàng ak seen xol dafay tàng loolu noonu ngelaw moo leen di solo ngelaw boobu noonu tey mën na jaaree ci lekk mën na jaaree ci lekk souvent ñi nga xam ne dañoo bëri li lekk maanaam ci biir mbooloo ak yooyu jotaayu mbooloo bu bëri di lekk toujours yooyu la affaire yooyu di dal des fois day leen dikkee biir bi metti wala xeet googu beneen bi ci des mooy jigéen bi gis mbaax jigéen bi gis mbaax la rab gën a gaaw a dugg ndax maanaam bu dee da ngay gis mbaax yaa ngi dégg maanaam morceau bi ngay kii bi ngay coton bi ñuy utiliser yaa ngi dégg ñu kii ko noonu sànni ko noonu te raxasuñu ko rab da leen di sonal yaa ngi dégg mën na rab nekk rab bi nga àndal mën na nekk beneen rab mën na nekk ngelaw dugg la ci moo tax ñu bëree bëri jamono bi ñu toll nii pour ñu am doom problème la dañuy ëmb ba am 1 mois wala 15 jours rek 1 mois wala 15 jours rek ëmb bi tuuru allahu akbar comprendre nga rab yooyu ngay gis noonu nag rab maanaam mooy tas sëy am na jigéen ñu bëree bëri kenn gënul leen a bëgg a sëy mais duñ toog ci seen sëy mukk am na ci ñoo xam ne duñ sëy mukk am fa ñaari at waaw allahu akbar duñ sëy mukk am fa ñaari at nga naan dafa réew dafa nangam te jéemoo xam lu ko téye loolu yëpp rab moo koy def kon nit a ngi xas doomam te fekk xamul barke Sëñ Bàmba nit dina tëdd ak soxnaam mu bëgg mu tere ko boppam yaa ngi dégg ba mer ba dal ci kawam fekk na du moom comprendre nga ndax ki bàyyi kër woy juróom ñëw ànd ak yow yaa ngi dégg kooku bu sañoon yéen ñaar yéenay sax daak comprendre nga beneen bi ci des tamit maanaam ñu bëree bëri mënuñoo am borom kër ci jamono bi ñu toll nii rab bi moo leen koy def ndax boo leen da ngeen ki leen gën a bëgg leen gën a bañ waaw rab dina xabtal jigéen mu dem sëye koo xamante ni bugg ko parce que sëñ Tuuba allahu akbar rab dina xabtal jigéen laa la wax mu dem gis koo xamante ni day mel ni dof ci moom fu mu ko woo mu wuyu ko te kooku woo mu wuyu fa di la fooye te bëggul te maanaam moom bëggu la yaa ngi dégg ndax li waral loolu mooy am na beneen xéwal bu nar a ñëw wala keneen koo xamante ni tey bu ngeen àndee
yaa ngi dégg say mbir dafay tàkk ba faw koo koy noonee la rab bi di bu max tegee ko ne le dem xiirtal la ci kon rab da lay yàqal rab dafay yàq avenir u doomu aadama am na xale yu jigéen yu bëri yoo xamante ni yaa ngi dégg dañuy jékki-jékki maanaam seen xel nekk ci góor nga baal ma yaa ngi dégg dem ànd ak góor googu noonu jaxasoo ak moom ndog fekk leen seen avenir commencé di yàqu allahu akbar nit dafay dem ba lijjanti ay kayit ba dara desul lu dul dem ñu feebar ko wala ñu taal ko am na ci ñoo xam dañuy jékki-jékki taal seen i kayit te ñoom ñoo koy defal seen bopp man maa la wax loolu ñii bëri ñuy taal seen kër yeeg wala ngay xaroog xeetu taal seen bopp ak yooyu yëpp rawaan bi moo leen di xabtal pour def leen ko man maa la wax loolu léegi ku nu ñu mën a def ba mucc ci rab moom ni nit mën a def ba mucc ci rab mooy nga daje koo xamante ni ku mën a faj dëgg la ku mën a gis dëgg ndax loo mën a faj yaa ngi dégg te mënoo gis mënoo seet yaa ngi dégg pour nga faj dafay jafe dëgg la ndax position bi rab bi di taxawee mën nga ko bañ a xam man benn jigéen mos na ñëw fii woo ma téléphone ne ma damaa gént ñu ne ma da ngay jël benn ndawal nga diw ko ci sa kanam nga suul ko bu boobaa da nga am doom ma ne ko boo koy def di yàqu barkeb Seex Ibra boo koy def di yàqu sa rawaan moo la digal loolu pour nga def ko ma ne ko da nga daan ëmb di yàqu mu yàqule mu ne waaw ma ne ko c'est bien loolu la da nga daan ëmb di yàqu mu ne waaw mu ne ko ëmb yooyu ngay def mu yàqu na rawaan boobu moo la koy def loo yaa ngi dégg mu ne ma ne ko rawaan bi loolu mu lay digal noonu boo ko defee yow sa ngay tàggoog am doom yow allahu akbar comprendre nga te loolu noonu il faut nit ki di ko xam xam nga tey des fois nit da lay gént ne gént naa nangam rek nga ne ko génne ko jamais bu ko def des fois dañ lay wan sarax boo xam ne boo koy def say mbir yàqu dañuy gën a placé wu ci sa jëmm ci sa biir jëmm di la yàqal allahu akbar rab du topp n'importe qui koo gis rab sonal ko rek borom avenir la barkeb Serigne Saliou Mbacke koo gis mu rab topp ko sonal ko xamal ne nar naa tekki dara ci àdduna barke Serigne Saliou Mbacke moo tax ñu bëree di ko sàggane xamuñu la xew man damay dox nii man damay dox nii rek maanaam gis koo xamante ni maanaam ay sagar la gàddoog yi dama naan kii day war na Serigne Touba Mbacke buñ ko fajoon maanaam moo yor ay mbokam allahu akbar barke Xaadimal Musaa allahu akbar loolu yàlla suñu borom moo koy maye waaw yow tamit su ma toogee xool ñun gis nañ ñoo xam ne seen xel neexul ñoo xam ne daan nañ leen fekk ci biir kër gi ama ci am ay doom waaw ak ay nit yoo xamante ni maanaam fuñ papa lañ mooy duñ jaar sax sama tur ndeysaan am na ci ñoo xam ne nii ba nii may waxee yow bu ma leen fajee ba léegi fu ma leen waxee defal ñu def fu ma leen bàyyi ñu bàyyi ndeysaan buñ amee parole buñ yëngalee seen kër sax waaw man la ne woo ma defal nangam ak nangam allahu akbar defal li ñu la wax nga def allahu akbar kon kooku yàlla may na ko ci cër dëgg la loolu rek cëru boppam la wallaay dëgg la seex bi maa ngi lay wax ci rab lu garaaw bu yàggul am na benn waay bu ma doon liggéeyal yaa ngi dégg mu xëy am problème ak soxna si yaa ngi dégg ba ñoom ñaar ñëpp macha allah ba kenn ku ci ne daal bëgg a woon sa morom ginnaaw daal allahu akbar moo xool ma ne ko seex bi mu ne ma ne ko maa ngi lay waatal ci yàlla soxna si boo ko sofewul boo koy bàyyi mooy sànku allahu akbar mu ne man de sëñ bi loolu bett ma ne ko boo ko bàyyee mu sànko rabaan yi moo ko xabtal rab yi moo ko xabtal te ci beneen góor lañ ko xabtal day bëgg a ànd ak moom allah te wallaahi na xasim dañu ma bëgg a yàq avenir am waa ji jooy barki Serigne Saliou Mbacke mu ne ma yow de nit ku dëggu nga waaw bu doon keneen la danaa nangam ak nangam sot ma ne ko wallaahi demeewul noonu àndandoo la moo tax rab moom li ma ci mën a wax maanaam émission carrément boo xamante ni pour waxtaan ci wàllu rab kese lay doon dëgg la waaw ndax dama ko maîtriser da nga ko maîtriser lu leer parce que ni ngay waxee ni ku xam ne ku la xam ne lu nga maîtriser ngay wax nii parce que man nit nettali na ma ne ma mbir xewoon na ci benn dëkk am kuñ fa doon kii ak yu mel noonu dëgg la ba nga ñëwee yow yaa régler situation wallaay ba xam mën nga dellu si waat ci yooyu wala yooyu moom yu kii la woon waaw ndax ci wàllu rab boobu faj boobu waaw mooy li ma la wax rek xam nga xale boobu am na ci koo xamante ni yaakaar naa bu fekkee ci côté àll bi la waaw kooku daf doon waaj a def ay examen rab yi commencé di ko dugg bi ma ñëwee ba ne salaamaaleykum mu mel ni ku wér ma ne ko lu lay métti mu ne dara méttiwul mu ne déedéet mu ngi toog ci kaw lalu yaay ji ñu toog di waxtaan ma ne ma toxal bagage yi nekkoon foofu yëpp ndax man xam naa sama bopp man bi ma toogee jël sama kurus naan nii gis ko muy nooyi di nooy jékki-jékki rek ma tell saaga ma ma ne te kooku xale boobu du siggi xool nit ndeysaan barki Serigne Bassirou Mbacke mooy def ay bagage di def ay bagage ba rab bi présenté wu ndeke rab bi ko topp doomu rab bi ci boppam mu ngi am na keneen kum topp koo xamante nii mu ngi ci biir kër gi la xosu ci weenu soxna si ba doom ji mënul nàmp
allahu lu garaaw laa lay wax. allahu akbar moom femme boobu tamit moom tamit yëngu man ngay weer. ma ne ko tey rek laay nangam taan seen ndey. barki Cheikh Ibra. allahu akbar man su may faj beneen nit lay doon. yaa ngi dégg. waaw maag ñoom ba kenn ku ci ne ma tegale sa place. allahu akbar. barke Serigne Saliou Mbacke mennum sama jëmm kese nag ak yàlla. barke maam Cheikh Ibrahima Fall. man kay. te amul ku am fitu. toog maam ba 2 heures du matin wala 1 heure du matin. taal sa oto. yaa ngi dégg na da ngay faji nit kuy yëngu ci guddi googu. dëgg la sëriñ yu ko ñeme fii bariwuñ. dëgg la boo tax ma ne daa am ñoo xamante ni loo xamante ni. maanaam du jàng. du jàng lu nit di yàlla def ci def doomu ci doomu aadama aadama la la. pour bëgg a dimbale yenn nit yi. wallaay azim dëgg la. xam nga ni ma la wax. loolu mooy wax ci boo tax xeet googu def naa lu gën a garaaw loolu. allahu man am na tout tànk boo xamante ni maa ko yóbbu ba si xàmbi maamam yi. waaw yaa ngi dégg. sangu ko saraxe fa la may saraxe. àndaat ak tout tànk bi indi ko. yow lan moo la ak xamal ko ba mu wér. lan moo la xamal xam bi maamam. ban maa tëdd ba guddi ñi jox ma tur na ma diw foo mu nekk fa xamb yooyu nekk yóbbu leen ko foofu. allah ma sarax nangam ak nangam ak nangam. barke Serigne Saliou Mbacke. ndeysaan ma xëy rek jël horaire bi man ak moom ak yàlla kese. man ma xale tout tànk bi kese. ndeysaan waaw ndeysaan. bi ma defee li may def ba pare àndaat ak moom ñëw faj ko boobu ba léegi dara jotaatu ko. macha allah macha allah sëñ Babacar macha allah yéen a ngi ci émission bi sunu émission bu neex bi macha allah ak sëñ bi tey ku ko dégg muy wax rek di nga xam ne macha allah xam-xam génn na fi waaye yaramam it daa mel ni tàng na sëñ bi émission bi mu ngi xëccu di jëm si jeex si wàllum actualité. noo gisee sunu gouvernement bu bees bi Sonko ak Diomaye seen ndorteel li. daanaka daa mel ni xaw na métti daal wala. métti na waaw métti na wax dëgg yàlla. waaye nag gars yi moom xam nga. dañoo xaw a dëgër bopp ci benn côté. mooy sarax yi. sarax yi waaw nit ku ne bu toogee. dafa am ci lu mbiram di gën a doxee. waaw ñii sulmaani yi la ñii nuuraani yi. nuuraani yi xam nga yow di nga xam. waaw yaa ngi dégg. sulmaani yi mooy ki nga xamante ni lu ñuul kese. mooy ay mbiram nu mooy gën a tuuree deret. mbiram di gën a dox. di gën a dox waaw man maa la wax loolu. dëgg la dëkk bi nag. maanaam sulmaani yi dafay yàgg te bari fi. sulmaani yi dafay yàgg te bari fi. te seen dañ fi am ay kër ak njaboot ak lépp. man maa la wax loolu. yaa ngi dégg. waaw moo tax ma ne la. maanaam côté boobu. ñoom sarax yi ñu war a génnee. ñoom lii seen sarax ñoom. bés bu ñu ko defee. barkeb Cheikh Saliou Mbacke mii tiim ma. billaahi wallaahi watallaahi. yaa ngi dégg. ak li may yaakaar ci Serigne Touba yàlla bi ma ko am. ñoom seen sarax dëgg-dëgg. buñ ko génnee ñoom jamono bii ñu toll nii. réew mi dafay sensé force. kenn mënu koo téye nañ fi def lu leen neex. allahu akbar yaa ngi dégg. léegi sëñ bi sarax si. sarax yi. ci jëmmi boppam. maanaam lii di ceeb. waaw lii di dugub. waaw lii di mboq. lii di mboq. yaa ngi dégg. waaw ñoom mooy seen sarax. mooy seen sarax. barkeb Serigne Saliou Mbacke. lu leen ci def lu leen neex sarax ko génne ko ci dëkk bi su Sénégal changé wul laa la wax. wala dañ ma jàpp yóbbu man. allahu akbar barkeb Serigne Saliou Mbacke. allahu akbar lii di dugub ceeb mboq. nañ dem ci saltige yi gën a mag ci dëkk bi. waaw yaa ngi dégg. ñu wax leen wax jii ma wax ndax nit ñoom mën nañ koo dindeem déet man Babacar. allahu akbar yaa ngi dégg. ceeb. dugub mboq. yaa ngi dégg. lii ñoom ñii gouvernement bu bees bi ñoom mooy seen sarax. moom la ñu war a génn da am ñoo xam ne seen mbir waxul mënul dox ci sulmaanu yu. déedéet buñ koy jëm tamit du sotti day nee ni gën a yàqal. allahu akbar man mën naa liggéey ci deret. yaa ngi dégg. mais mënuma liggéeyal sama bopp ci deret. xam nga loolu dafay am. mun nga liggéey ci deret. mais mënoo liggéeyal sa bopp ci deret. exemple laa lay jox waaw xam nga tey. waaw maanaam tey ki nga xamante ni. dafa ñëw ci yow di ñaanlu. yaa ngi dégg. xam-xam ba nga koy liggéeyal. bu laajee deret boobu ci nga koy liggéeyal. yaa ngi dégg. xam nga loolu d'accord. ndax liggéey la quoi nekkul ay sarax ak ay nangam ak nangam ak nangam. liggéey la cadre liggéey la. yaa ngi dégg mais bu fekkee da nga ko bëgg a jox loo xamante ni pour mbiram la moom. carrément yaa ngi dégg pour lu ko doxal ak nangam ak nangam. bu fekkee mbiram day laajul deret bu ko laajee de bu dee mbiram du sulmaan yu day yàqule. waaw allahu akbar am na ci ñoo xamante ni dañ koy wax. am na ci ñoo xam ne dañ naan ñoom buñ sellee ba ëpp. seen mbir du dox. waaw buñ sellee am na ci saay soo xamante ni lu leen saf la ñuy def. te luñ bëgg dañ koy am. dëgg la de. xanaa xamoo Mouhamed. mën naa toog fii laa la wax. jox lu turu yàlla boo xamante ni. noo saxfurlaa sax turu jinne boo xamante ni. da ngay wéet ci duus ànd ak jigéen wéet toog fi nga toog di ko wér de jinne bi day ñëw. yaa ngi dégg. nga def ak moom li ngay def ak moom mu yëkkate alal ju bari jox la loo ko laaj ci million mu jox la ko. maa la ko wax. allahu akbar te looloo gën a ndaw. waaw doo ko jox gars yi waa expert bi. waaw yow suñu amoon ci loolu jël. dégg nga li ma la wax. waa expert bi suñu amoon loolu jël.
xam nga naar bi mu ngi rey nit ñi. fan yee passé jox leen turu jinne bi. fan yee passé dégg naa benn femme di wax benn tur yàlla. askake nin kake yaay li kakatoo sin yaa buu sin nangam affaire yooyu. waaye yooyu yëpp. maanaam dafa am ay secret yi ci ne yoo xamante ni ñoom sax amaana lu leen déy la rek. mais des nañ koo maîtriser. yaa ngi dégg. waaw askake nin googu rek tey. maanaam jinne boppam la moom. jinne boppam waxuma la buu sin ak nangam ak xeetu. ku mooy joxe alal ji. non waxewuma sax foofu maanaam dama dégg ci biir maanaam yooyu noonu yëpp maanaam dama lay bëgg a xamal ni la maanaam jinne sayaatin yaa ngi dégg noo gën a defee lu kii rek mu gën la wuyu si mais du ñëpp ñoo ko mën ndax yow mën nga nekk nit koo xam ne sa rawxaan kilifa la yaa ngi dégg mu jugee ko ci sa wayjur sa wayjur daal la liggéey tur yàlla yow exemple bi ngay jël nii ci man nii waaw man looloo ne ci man jeex na tàkk sa waajur kilifa la sëñ bi yow yaa ngi dégg nitu yàlla la waaw da daan liggéey tur yàlla waaw tur yàlla yooyu noonu ñoom ñoo lay wuyu si yaa ngi dégg buñ la ñoom rawaan yooyu noonu rawaan yi toppoon sa waajur ñoo lay topp te ñoom ay kilifa lañ fekk yaa ngi sell ñi lay gën a wuyu si da ngay dem ba yow ci sa jëmmi bopp sax yaa ngi dégg maanaam loo ñaan yàlla suñu borom bu sa yaram tàngee loo wax dafay am da ngay dem ba ci yàgg nga dégg ñu ne rasul yow de nangam ak nangam nga yeew gis ko dëgg la damay gis damaa gént ab soog nangam yaa ngi dégg nga xëy yem ci comprendre nga tey bu fekkoon ne maanaam da nga xëy benn jour dem tuur benn deret def ci say affaire ñaan ci sa soxla def ko comprendre nga ci say avenir ak xeet googu noonu at yooyu yëpp da ngay def ay accidenté wala ngay feebar wala sa jabar dem wala sa alal yàqu wala nangam ak nangam fekk na loolu nga laal moo baaxul ci yow nit ku nekk dafa am lu la jig waaw kay foofu lay waxee nag ci nguur gu bees gi ma ne leen sarax yi ñuy tegtal ay nag ak yooyu yëpp amul bu leen jox kenn nag waaw sarax yi ñu war a génne mooy lii dugub fal ceeb mboq man xoolal kenn jaralu ma wax lu nekkul ci man dëgg la dara jëy Serigne Saliou Mbacke ku xool sama jëmm man xam ne mën naa takk laxasaay gàddu sama leket wër géejawaay gi yëpp ñëw dugal jox soxna si dem kër sëñ ba Allahu akbar yaa ngi dégg lu nit di daw di ko wuti yaa ngi dégg man Babacar mën naa koo muñ lu dul sëñ Bamba ak Cheikh Rafa ak sëñ Saliou mii ma yaakaar Allahu akbar yaa ngi dégg moo tax kenn jaralu ma wax lu nekkul dëgg si man ndeysaan barkeb Serigne Saliou ndeysaan waaw ndeysaan te man Baye Fall la wallaay te li may wax dafa dëgg ci man wallaay lazim moo ma def ni ma mel dëgg la barki Cheikh Ibra rawal si ñaan dem ba moo tax nguur gu bees gi daal loolu mooy seen sarax macha allah waaw kon sëñ bi daa nekk émission bi jeex na dëgg fa yàlla dégg nañ fi xam-xam lan nga ñuy baaxee ci jamono jii ñu toll loo xam ne képp ku ko def di nga muccule loo ñu si mën a may waaw li ñu ci mën a may daal mooy ndaw yi nañ moytu bu baax a baax ndax ren jii maanaam 2025 bii tàkk-tàkk yi dina bëri torop sax tàkk-tàkk yi waaw dina bëri torop sax waaw allahu akbar tàkk-tàkk dina bëri torop beneen bi ci des tamit maanaam deewuk ndaw da ngay jékki-jékki nit faatu léegi te dara jotu ko dina fi bëri torop allahu akbar ba ci biir ndox mi sax ndox mi dina bëri ay mooy gaal yi kii waaw gaal yeeg fépp rek ci ñuy sangoog ñëpp allahu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw tàkk-tàkk moom dina fi bëri moom nañ bàyyi xel bu baax li ma leen wax waaw ndax dëkk bi li ma la wax léegi dafa bëri woon ay kii xërëm daf fay bëri des na tuuti ci kanam laa la wax ñi fiy jaamu yàlla ñu néew lay doon ñi ci ëpp ay jaamukati xërëm la ñuy doon waaw ndax dañuy foog ne bu ñu ko deful lu nu am dara yaa ngi dégg moo tax yan sëriñ bi gën ñoo xiir ci boppam sax nag laay wax waaw ndax boo ko gëmee moom doolu dara du fëkk sa bët yaa ngi dégg di dénk tamit maanaam ñu bëri dañuy def listixfaar rek astaghfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi jaam bu koy wax téeméeri yoon chaque jour sa wërsëg dina ubbeeku yàlla dina la jéggal sa mboolem bàkkaar xanaa xamoon nit ñu bëree seen lépp tag yaa ngi dégg tilim gu ëpp kese la bàkkaar yu bëri kese allahu akbar man maa la wax loolu waaye astaghfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi jaam bu koy saxoo di ko wax balaa weer nga yéem say mbokk allahu akbar macha allah man maa la wax loolu beneen bi ci des képp koo xamante ni bëri nga looy jënd soow mbiskit suukar maanaam suukar bekke yaa ngi dégg di ci ñaan sa soxla di ko xëy di ko jox ay tut tànk wallahi la xasim loolu li jënd dina sotti te da nga mucc macha allah waaw muy mbiskit soow suukar waaw suukar bekk bi yow dee ko jënd rek di ko génne di ko saraxe nañ koy def
bu ñu ko defee jàmm dina am ci dëkk bi. macha allah yaa ngi dégg. xéwal dina am gune gàññe. macha allah yaa ngi dégg. waaw. buntu kër yi tamit ñuy jël di ci tojate glace di ko tojate noonu mu bàyyi ko noonu ba mu seeyal boppam. waaye képp ku koy def nag da nga ci yéene jàmm. ci sa kër. wala nga jàmm ci sa famille. wala jàmm ci sa réew wala jàmm ci sa koñ. voilà macha allah daanaka émission bi mu ngi xëccu si jëm si jeex daanaka jeex na sax. ñi ngi ñaanaat Sister Sénégal nañu jéggal sunu Serigne Fallou moomu noonu. nga xam ne wax dëgg fa neex yàlla. xale la boo xam ne ñëpp ñu ngi koy bàkkee yaru. Serigne Fallou ñu ngi lay ñaanal ci darajay Serigne Fallou ci darajay Kazu Rajab gii nii ñu jëm. yar na la saa borom libéré. ci barke alquranu karim ci barke Kazu Rajab gii. kon mbokk yi jërë ngeen jëf incha allahu rabbi kon xam naa ni ba beneen yoon incha allahu rabbi si beneen numéro. fii si Jolof 221.